asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ci bés bu tedd bi di leen ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram ak yokkute ci bépp fànn di dellu si seq ak yéen waxtaan ci tolluwaayu réew mi rawatina lépp li nga xam ne mi ngi jëm ci suñu diggante ak nguuru Sénégal. Yéen ñëpp déggoon ngeen ni suñu parti Pastef ak nawlem yi mu ànd ak dañu fas yéene jàppale suñu candidature dañoo jàppoon bésu ëllëg samedi pour def li ñuy wax ci tubaab cérémonie d'investiture mooy organiser benn ndaje boo xam ne gannaaw bu ñu tabbee seen candidat dañ koy xamale ak sénégalais yi mu doon ndaje boo xam ne ndaje waxtaan la waaye ndaje jukki lenn la ci suñu gis-gis ak suñu xalaatin mu naroon doon ndaje bu rëy ndax xam ngeen ni Pastef yàlla boole nañoo ak askanu Sénégal def ñu ci xolu sénégalais yi ba suñu woote mu suta tuuti mu doon ndaje boo xam ne ci ñi ko doon organiser jàppoon nañ ni moo naroon doon ndaje gi gën a rëy ci li ñu mës a organiser ba ñuy Pastef ba léegi ndax xam ngeen ni li ñu mujjee organiser teg ngeen ci seen bët ndaje googu nag dañu xëy démb gouverneuru Ndakaaru génne bataaxal gannaaw bu préfet yi seen bopp génnee ñoom it ay bataaxal ne tere nañu ndaje googu dinaa ci dellu si waaye balaa muy dugg ci loolu danaa gërëm sénégalais yépp ci kóolute gi ñu am ci ñun ndax laata sama parti di ma investir sénégalais seen bopp ñooñu njëkk a investir ndax foo toll ak foo dugg ci Sénégal di déglu waxtaan yi ci réseaux sociaux yi di déglu waxtaan yi ci média yi di déglu waxtaan yi ci place publique yi wax ji genn dong la mooy kenn xalaatul élection am Sénégal te suñu jëmm ji bokku ci kon loolu confiance la boo xam ne ëpp na weesu na suñu parti dong kon ñu ngi gërëm sénégalais ci kóolute googu di leen ci sant laata suñu parti di ñu investir am na ay kuréel ci politique bi ñii di ay parti politique ñii day mouvement citoyen yoo xam ne waxtaanuñu sax ak ñun ñoo jóg rek dem def seen daje waxtaan ne ñun la ñuy tabb ñu doon seen candidat ñu ngi leen ciy gërëm di leen ci sant waaye bu ñu ñëwee ci parti bi it am na fu ñu jaarale mbir mi ni ko charte parti bi tërale mooy képp kuy membre ci parti bi amoon nga sañ-sañ nekk candidat ñu ubbi candidature yi département Sénégal yépp ak yi nekk ci diaspora bi ñu ne leen kenn ku nekk na seet ci département am ndax am na ay candidat ak ñoom ban candidat lañu proposé waaye bu ñu dajalee loolu yépp professeur Ngouda Mboup ak haute autorité de régulation du parti ak ñi muy liggéeyal bi ñu dajalee loolu lépp li mu firndeel mooy kàddu gi benn la mooy parti bi benn candidat la tabb mooy Ousmane Sonko ñu ciy gërëm it waa parti bi ndax dañoo nekk ak suñuy nawle gënuñu leen ëpp ñu leen jàng ëpp ñu leen xam-xam du alal guñ leen ëppale kon bu loolu yépp dajee ñu jël seen kóolute jëmale ko ci ñun dañuy gërëm dellu sant yàlla d'abord gërëm leen yéen ñii ci seen confiance waaye wax leen ni seen kóolute boobu ilaa yow mi diin bu soobee ki bind du kenn koo xam ne dina toog ba matt baaram wiccax ne am naa lu ma ci regretté muy ci biir parti bi muy fi ñu dëgmal mooy bu ñu yàlla dénkee réew mi du kenn koo xam ne dina toog ba mën cee am déception bu loolu weesoo nag mbokk yi aaye bii nga xam ne gouverneur tere na ko suñu manifestation bi dafa dugg rek ci jaay doole gi nga xam ne ki ñu dénk réew mi moo ngi koy jëflante ñun depuis ay ati at te Sénégal yëpp teg ci seen bët ndax investir boo xam ne ab stade lañu dem jëli stade boo xam ne dafa tëju nga ne trouble à l'ordre public xam nga ne da ngay caaxaan investir boo xam ne semaine bu nekk suñuy nawle ci politique def seen investiture weekend bee ñu jóge rek samedi am na ko def investiture dimanche am na ko def investiture kenn terew ko
ñoom ñii bu ñu tàbbee seen candidature ba noppi dañuy dem defi seen investiture. lan moo waral tey ñu ne Pastef du def investiture te ku am dégg-dégg ba lire communiqué gouverneur bi li mu wax ëpp na loolu de. gouverneur dafa ne Pastef dootu fi def activité fii ci Sénégal te gouverneur dañ koy bindal rek ne ko signal mu signé ndax gouverneuru Ndakaaru Alhassane Sall xam naa ko bu baax maag moom ñoo bokk promotion ENAM ñoo def ñaari at xam naa lu mu sañ ak lu mu sañut xam naa lu mu mën ak lu mu mënut xam naa ban façon nit la waaye bu ñu nee gouverneur dégg leen président de la république nga xam ne tey ayam jeex na mu war a dem bàyyi ñu ci jàmm nga xam ni tey président parti politique la comme ni ma ko doone li ko firndeel fan yi yépp li gën a fës ci li ngeen dégg ci moom politique la jëm waaye du mbirum réew mi suba ba ngoon jot ma ngay dajale palais ay militangam nga xam ne suñu palais de la république la te lii firnde ni lii moo ko digle dem ba palais de la république dajale ay militant am waxuñu fa li jëm ci réew mi waxuñu fa li jëm ci état lu dul mu nekk foofu naan Ousmane Sonko warul def investiture mu mel ni moom mooy conseil constitutionnel warul nekk candidat te loolu dinaa ci dellu si waat kon provocation weesuwut lii muy énième provocation nag te dinaa ci dellu si gouverneur li mu wax te sos te tàmm nañ ñu sosal justice daf ñuy sosal gouverneur daf ñuy sosal préfet daf ñuy sosal ndax li gouverneur wax ci communiqué bi moom rek a ko dégg ci Sénégal ba mu daj naam wax naa ci sama interview France 24 te dinaa ko feddaliwaat tey ne bu dee Macky Sall dogg na ni day tere suñu candidature élection imma du am ci Sénégal wala suy am dina am ci jafe-jafe joo xam ne àdduna yëpp dina ci teg bëtam loolu ñun ñoo ko wax loolu ban rapport lu am ak cérémonie d'investiture bu ñuy def tey jii kon loolu tappale la ñuy essayer ruumandaat ci suuf nag mooy gëmloo àdduna bi yëpp nit ñi ay terroriste lañ te moom Macky Sall nga xam ne bis bu ne mu wax weddi boppam mag moo xam ne day fooye xelam jàpp ni Sénégalais yi dañuy nelaw bis mu ne mu wax weddi boppam ndax duñu wax dëgg ngeen jégal mu ci kàddu gi politique yóbbu na leen foo xam ne duñu wax dëgg suba duñu ko wax ngoon sos complot magum jëmm mun a taxaw xool nit ñi ci biir bët xam ni li muy wax du dëgg mu koy wax loolu moo ne ci ñoom ndax moom moo wër àdduna bi yépp ne ay terroristes ñoo songu Sénégal yi doon manifester nee na ñoon ñëpp ay terroristes lañu am ñu ci rax yor ay ngànnaay songu alkaat yi du loolu la ñu wax fii mu dem ci tubaab yi wax ko yónni ministre des affaires étrangères mu dem wax ko ci tubaab yi moom ci boppam mu dellu si ñëw fii bi muy def discours am wax ko ñu teg ci ñaari fan mu dem def interview defe naa ci journal Le Monde baamu waat ko barki démb bu muy dajale ay nitam ci palais ne moom Macky Sall lenn rek moo ko mënoon tax a def candidature am lenn rek moo mënoon tax mu déposer candidature am pour 3e mandat mooy su doon réew mi jànkoonte na ak ay risques ay jafe-jafe ay menaces yoo xam ne lu mel ni terrorisme waaw Macky Sall mi ne barki démb ay terroristes ñoo nekk ci réew mi Macky Sall moom moo ñëwaat taxaw ci kanam Sénégalais yi ne terroriste amu fi moo tax moom déposé wul candidature am dafa di ay nit yoo xam ne bu ngeen di topp seeni wax di ngeen xam ne duñ leen wax dëgg bëccëg duñ leen wax dëgg guddi loolu nag moo feeñ ci communiqué gouverneur mooy ay terroriste lañ ñun Pastef fi ñu bëgg a jëmale réew mi mooy taal ko fi ñu jëmale bëgg réew mi mooy foqati réew nguur gi par la force ma bëggoon nag waxtaan ak yéen ci lu gàtt mbokk yi mënuma ñaari fan yu ne ma génn wax moo tax suñuy waxtaan dañuy bëgg waxtaan bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax dañuy bëgg ngeen dégluñu ak xel bañ a topp mbumbaay bi ndax dañuy faral di gis ni bu defee suñuy sorti ba pare li bëri wala li gën a fës ci internet bi mooy xool leen nombre de vues du moroomu gars yi nangam nag naam am nombre de vues yu bëri baax la te lu ne fàng la jarul sax commenter ndax kuy homme politique soo sañoon booy wax Sénégal yëpp déglu la àdduna bi yëpp déglu la kon am nombre de vues baax na
am 2 millions de vues France 24 baax na, kenn mësu ko am. waaye bu ñu topp ci loolu ba mu muur message bi parce que dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamono ju doy waar la li étudiants yi naan l'heure est grave mooy waxtu wi ñu toll nii ku xamul ni Sénégal mi ngi ci ay guddi yoo xam ne mën na ci jóge defaru ba faw waaye mën na fi jóge yàqu ba faw rek amoo seetlu moo tax suñuy waxtaan ak yéen dañoo bëgg ngeen comprendre la gravité du moment ngeen xam ni moment bi sérieux na, caaxaan xajatu ci, folklore xajatu ci. ngeen jéggal ma rek mais dama bëgg waxtaan yi mu doon waxtaan yoo xam ne kenn ku ne da koy téye mu doon agenda am mu xam ni fii lañu toll, fii lañu jëm, lii la ñuy waajal, naka lañ koy dëgmale. moo tax dama bëgg ñu déglunte bu baax rawatina yow militant Pastef bi, yow sympathisant Pastef bi, waaye yow askan yépp, parce que ñun ñoo bokk réew mi, bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. bu réew mi di baax du ñu ne day baax ci waa Pastef bon ci ñële, loolu dañ koy bàyyi politicien classique yi nga xam ne seddoo réew mi la ñu xam. waaye yàgg nañ leen wax ni bis bu ngeen ñu dénkee xamatuñu kuy militant Pastef ak ku dul militant Pastef, citoyen sénégalais la ñu xam. ñëpp bokk yem ci réew mi, ku nekk sa mérite moo lay jox li nga war a am, waaye ku nekk réew mi dina la garantir un minimum boo xam ne war nga koo mën a am ci sa réew. kon ñëpp laa waxal nañu déglante, waxtu wi ñu toll du wax su caaxaan, te Macky Sall ci caaxaan la ne, ndax jàpp na ni dajale ay nit di def ay combinam, toog tëju palais di def ay combinam, jënd ay juge ak ay procureur, corrompre leen di leen defloo, fexe ba mobiliser armée police ak gendarmerie ne leen ku yëngu dóor leen, foog na ne loolu mooy sottil ay plan am, waaye jum na. may ñaan ñu déglunte bu baax ci li may wax ni ba ci njëkk mooy dama bëgg kenn ku nekk ci ñun mu jàpp li may wax nii mooy Macky Sall bàyyiwul, delluwul gannaaw, fa mu newoon tey la fa gën a nekk. mooy nu may def ba Pastef ma tàqali bopp bi ak yaram ji. te ku xool communiqué gouverneur di nga xam ne la ñuy waajal doon ko waajal bu yàgg te ñemeeguñ ko def mooy mu nu ñuy def ba tas parti Pastef. loolu moo waral jàpp yu bëri yi. Pastef rek nekkul parti ci Sénégal 700 personnes nga jàpp ko ci kaso yi, ci kii bind na ci Facebook, kii jàpp nañ ko ci manifestation. loolu rek moo ko waral. loolu moo waral acharnement bi muy def ci Ousmane Sonko. bu dee nelaw nañu nag ba jàpp ni parce que Macky Sall annoncé na ni dootul candidat wax ji jeex na, tey la combat bi commencé. bis bu ne ma ne leen kenn ku ne li nga mës a def ci xeex jàppal ni defoo woon dara, da nga doon entraînement waaye musoo xeex, tey la xeex bi di commencé. Macky Sall dafa di nit koo xam ne dafa sëfoon boppam lu mu àttanut, te ba tey di mi ngi sëf boppam lu mu àttanut. su ma koy joxe ci misaal dafa mel ni koo xam ne dafa dugg fenn fekk fa ay alal gu bari, lii përëm la, lii urus la, lii jamaa la. ci xërëm yorul oto, yorul fas, yorul dara, da ko war a yenu. ci xërëm mu yenu përëm bi, urus bi ak jamaa gi lépp mu yenu ne day yóbbu. bi mu génnee ba ci biti gis ni àttanul mbir mi, mu xam ni pour mu dem il faut mu am lu mu yenni. waa kooku su yenni la lay njëkk a yenni, day seet liñ gën a ñàkk valeur ci moom mu yenni ko. moo tax përëm bi lay yebbi, lay njëkk a yebbi. përëm boobu nag moo newoon 3e candidature bi, moom la Macky Sall yebbi. mu ne léegi naa doxaat tuuti, bu dee àttanuma mbir yi suy yebbiwaat la lay yebbi, wurus bi lay yebbi, parce que jamaa gi ëpp valeur ci moom. su ma koy delloo si suñu situation bi, Macky Sall dafa amoon problème 3e candidature, am problème mu candidature Ousmane Sonko. li ko gën a yitteel mooy Ousmane Sonko bañ a nekk candidat. moo tax përëm bi muy 3e candidature moom wàcc na ko, waaye loolu yëpp c'est pour mën a gën a concentré wu ci li nga xam ne moom jamaa la ci moom.
moo tax lii lépp mu ci rey boppam. li waral lii yàgg naa ko wax mooy nit a ngi nii goo xam ne dafa dajale ay mbir yoo xam ne ku mu daje ci moom rek dina la yàq soo moytul sa bopp. ba ci njëkk mooy mbañeel googu mooy jur coxor. googu mu am ci ñun jàpp ni ñoo ko yàqal lépp, ndax bi mu demee ba jàpp ni noot na ñëpp, tënk na ñëpp, ndax bari na saay moroom yoo xam ne bi mu tollee ci faagagal leen def na ko te dara yënguwul ci réew mi. ñi mu fàdd leen, ñi mu tëj leen kaso, ñi mu génne leen réew mi. yàlla def bi mu yegsee ci ñun, yow askan wi nga taxaw ne ko duma la seetaan. loolu moo yàq lépp ba ci 3e candidature bi. bari na ñuy wax loolu tey ji, waaye yàlla xam na ni bu amuloon Ousmane Sonko ak Pastef ak fi ñu jaar ak Macky Sall ba neewal ko doole, tey gisuma Sénégal lan moo ko mënoon tere foncer vers sa 3e candidature. loolu lépp ñëpp xam nañ ko. waxuma parce que dañoo rëy wala dañoo bëgg a revendiquer, mais gis nañ ne nena ngi nii dara newu ci. loolu nag Macky Sall duñu ko mus a baal. depuis mars 2021 saa su songee daanu def ko en googu moo jur lii mu ñuy teg. ndax situation bi may dund tey ban acteur politique ci Sénégal ba mu daj lañu tëj këram te teguñu ko ci justice, décision justice, teguñu ko ci décision administrative, lu dul Macky Sall moo xëy rek ne Ousmane Sonko neexuma, dem leen ngeen dem tëj ko kaso, dem leen ngeen dem tëj ko këram, waratul génn, waratul dox soxlaam. xam nga France président Macron sañul xëy rek ne bon Marine Le Pen wala Mélenchon dem leen ngeen tëj ko ci këram. États-Unis Joe Biden ñemewu ko xëy rek ne dem leen ngeen tëjal ma Trump. amul ci benn démocratie ci àdduna te Sénégal yëpp a ngi koy seetaan mel ni lu normal, te dinaa ci dellu si ndax lim ñuy gàllankoor bari na. bi dafa dem ba Macky Sall da koo transposé sama njaboot man. sama doom barki dem da doon def baccalauréat, yàlla def na amut, ñu ciy sant yàlla. du ma ne lii moo ko tere am de, waaye bokk na ci li ko sonal, ndax xale bu toll ci war a def examen ñu tëj sa kër, boo dee génn dañ lay fuye sa oto. toog na lu mat ay fan ci fekk baccalauréat bi jege na, ñu tëj fii bañ ne kenn du génn ci sama kër ba mënul dem jàngi. su dul woon waa école am ñu jóg bloqué cours yi ne tant que Souhaïbou Sonko ñëwul jàngi si duñu bàyyi mbir mi, peut-être duñ ko doon bàyyi mu dem préparer examen. fitna googu nga teg ko ab xale buy def examen ci jamono jooju moom ana njabootam. ndax Amadou Sall dafa gën sama doom man? ma ngay yéeg avion di jàdd fii di dem fële, di dugg ci banlieue bi naan day dem recruter ay nervi. lu ko neex mu ngi koy def ci réew mi. est-ce que moom dafa gën sama doom? te lépp nag ci alal réew mi lañ koy defee. jamono jooju ana soxnaam mu ngi dox ay soxlaam, man ñu bëgg ma koo tere sama famille. démb ñeenti fan mi ngi ni amuñu wifi ci kër gi. démb waa Free ñu woo leen ñu ñëw, ñu téye leen fële, commissaire bi ne duñu dugg ci sama kër pour ñëw def réseau bi. daloon nañu keroog ci plombier bi, dal nañu ci maçon, dal nañu ci ku ne. ñeen duñu dugg ci kër gi pour ñëw réparer. ngeen jàpp ni loolu jaadu na? bu ñëw ñu wootee ñu ne leen dem leen comme bañ leen ngeen dugg. ñu ne ñu vérifier leen lii vérifier li bi ñu vérifier dañoo dem ba ci biti gis ni ndekete fil bi, câble bi dañ koo dagg ak si wala paaka. xam nga loolu sabotage. waaw, pression boobu ak fit boobu nga teg ko sama famille, loolu su dul en lan la doon? koo xam ne bu ñu tuddee turu Ousmane Sonko sa kanam sax ngay bëgg a wàccu. waaye gis nga en du lor ke nga ayir. foo gis kuy dund en rek moom la en nga di lor, moom lay détruire. ñun ñu ngi sant yàlla. ñaareelu sentiment boo xam ne Macky Sall nga koy dund te mu nar a andil Sénégal jafe-jafe yu rëy, mooy li tubaab di wax orgueil, mooy rëy. dem ba xam ni mbir mi jeex na, waaye ñëg jàpp la nga jàpp ni boo tegee mbir yi ci suuf, doxal jàmm, dalal réew mi,
day mel ni da ngaa faible ci kanamu nit ñi moom noonu la ko jàppee. rëy muy ñaareel bi. ñetteel bi mooy ragal lan mooy xew gannaaw bu jógee fii te li ko andi yépp mooy ni mu ñor yore réew mi ci fukki at ak ñaar yi weesu ñu jox lam réew ne la doxalal yoon doxalal dëgg nga jël ànd ceeg coxar goo xam ne ñépp seede nañu di fitnaal Sénégalais yi di dal ci kaw Sénégalais yi di gaañ Sénégalais yi di tëj Sénégalais yi ku ne ànduma ak yow nga faagaagal te fàtte ni nguur dafa am bakkan te yàllaa koy joxe. tey war ngaa jóge ci nguur gi nelawatoo lekkatoo jàpp ni mun nga imposer Sénégalais yi kan moo la war a remplacer. lii lépp mënoon na ko moytu waaye ànd ak lii lépp nag nun dañoo waxoon ni lu may wax keroog ci France 24 dafa ne ñun mën nañoo baale te baale nañu lépp lu waay def teg ko si suñu kaw ñun personnellement baale nañ ko ndax ñun dañoo am ay royukaay te bi ci jiitu te am solo mooy yonent bi nga xam ne moom lañu gëm ñun. nit def na ko lu ne nit fay na nit pour ñu rey najaayam di Hamza xotti dënn bi génne xëtër bi jox ko mu koy yëy nii moom mu teg ci bëtam loolu lan moo ko gën a métti te keroog bi mu gañee ba ubbi Màkka dafa ne baal naa kooku ak jabaram Abu Sufyaan ak Hindi baal naa leen waaye yemuma ci baal leen sax waaye ku dugg seen kër sax làqu fa jéggal nañ la parce que dafa am fu nit di toll ci histoire da ngay def preuve de dépassement bu xeex jotee ñu bëgg ñoo faagagal kenn dàq ñoo xeex waaye bu ñu yàlla dénkoon réew mi Sénégalais yi am na leneen lu ñuy xaar ci ñun lu dul ay fayante mooy naka la ñuy def ba seeni problème yi ñuy dund ci paj mi ci xëyu ndaw ñi ci coono jigéen ñi ci njàng mi ci tali yi ci courant bi ci dund gu seer gi ci xale yi jël gaal di dem naka la ñuy def ba ut ay pexe ci loolu la Sénégalais yi di xaar ci ku ñu fal. erreur yi mu def moom ñun duñ ko def mooy ñu fal la bi nga toogee premier mandat salaamaaleykum waaleykum salaam yaa ngi xalaat troisième mandat ba tax nga ne ku yëngatu rek ma faagaagal ñun duñu def erreur yooyu. kon baale nañu bu ko neexee mu gëm bu ko neexee mu bañ a gëm ndax ñoom li ñuy def ñoom seeni politiciens classiques yooyu di naxanteeg ñu naan naxal ba jekku bu ko defee nga def li les promesses n'engagent que ceux qui croient ñun duñu xeetu nit kooku ñun jombale nañ suñu bopp wax loo xam ne Sénégal yëpp dégg nañu àdduna yëpp dégg nañu ñu ñëwaat di def safaan wax amul lu ko jar ci àdduna waaye baale googu dañ ko tënkoon ci àpp mooy ki ngay baal ci kaw mu tuub te bokk na ci charte tuub gannaaw boo rëccoo li nga def nga rëcc ko bokk na ci ay charte tuub mooy nga bàyyi ko bés bi nga ko tuubee nga bàyyi ko définitivement waaye bu dee moom dafa fas yéene juróom-ñaari weer yi ko dese ci réew mi mu ne lii kàttanam yépp da koy jël pour faagagal Ousmane Sonko essayer xool nu mu koy dugalee kaso essayer xool nu mu koy tere nekk candidat wallahi maa ngi koy waat fii ma toog nii ci àjjuma ji la ñu dese ci dund ñun du mbirum benn fan du mbirum une semaine du mbirum 5 ans la ñu dese ci dund dinañ ko jëriñoo dinañ ko jëfandikoo ñun ak ñi ànd ak ñun ñépp nag ba teg ko lu toll ni lim ñu teg wala lu ko raw parce que yaram benn la foo domp mu metti dañuy wax ni nit balaa ngay xam lu jaadoog lu jaaduwul laajal sa bopp benn laaj mooy lii ma bëgg a teg kële est-ce que suñ ma ko tegoon dina neex ci man tant que nit yeggoo foofu rek lu neex defal te foofu la Macky Sall nekkoon malheureusement 11 ans yi weesu jàpp na ni moom ak njabootam ñoo gën luy dund ci Sénégal mun na teg nit ñi lu ko neex ba pare moom mu nekk ci ngun naa daatoon loolu mënul nekk géej naa ko fi ma toll nii bu deltuwul gannaaw xam ni li mu bëgg mënut ne man mënumaa faagaagal ndax man sama carrière politique
c'est intact. réewum Sénégal kenn mënul wax ëllëgu réewum Sénégal te génne ci Ousmane Sonko ak Pastef loolu mënul ne moom nag carrière politique am weesu na ab page bu ñu tourné la kon na delloo si xelam noonu ma ko waxee ci moom laa koy waxee ci ñeneen ak ñeneen te dinaa ci ñëw dama leen ne Macky Sall bàyyiwul liy firnde ni bàyyiwul gis ngeen nomination yi mu def barki démb ci magistrature bi Cissé Fall mi nga xam ne moo dem cour d'appel ñu sas ko moom ne ko fexeel ba condamné Ousmane Sonko lu ëpp 3 weer mu dem bind ay fen yu leer nañ ngeen jéggal ma ci kàddu gi ci décision bi dem ba ne samay avocat ña nga woon ca saal ba Juan Branco mi nga xam ne mu nga Paris nee na ma nga woon ca saal ba ak yeneen jël na ko léegi moom la yóbbu def ko président tribunal grande instance de Dakar am na lu muy waajal ci fan yi ma teel leen ko yëgal nag am na lu ñuy waajal te gëm naa ni bu ñu paree examen xale yi ci loolu la jublu Ousmane Gueye mi nga xam ne moom lañ demoon jëli ci cabinet Victorine Ndeye faxas ko andi ko mu mottali Cissé Fall pour ñu mun a am majorité moom la ñu def léegi secrétaire général cour d'appel non seulement ay récompense la ba ci ndaw si sant ndaw mi nga xam ne beneen procès bi moom la ñu boole woon ak Issa Ndiaye nga xam ne moom lañ ko booleel pour am majorité ñoom it moom it defal nañ ko promotion yóbbu cour d'appel ak ñu yóbbu cour de cassation pour préparer liy ñëw waaye dama leen yàgg wax leen problème mu Ousmane Sonko du problème mu justice néew ma gëmuma magistrat Sénégal de am na ci ñu baax am na ci ñu jub am na ci ñu def seen liggéey te gëm naa ni bëri nañu lool waaye am na ci ñoo xam ne c'est des corrompus ndax corruption dafa bëri forme dem jël la jox la ay responsabilité ne la defal li ñu joxal la promotion loolu corruption la ak yeneen yoo xam ne làqu na ci suuf yoo xam ne bu mën na ci bañ a sori waaye sénégalais yi xam nañ ko procureur yi moom tuddatuma leen ñoo xam ne tey suñu appliqué woon yoon waratuñu woon nekk ci justice bi suñu problème du fajoo ci justice wax naa leen keroog ni fi mu toll nii thème de je suis éligible mooy fi mu toll nii instant bi ñuy wax nii man candidat la ndax premier dossier bi donte corrompre nañu ay juge ba ñu wax li ñu wax samay avocat nee nañ dañuy dem cour de cassation ma bàyyi la ñuy def seen liggéey def nañu seen mémoire boo xam ne 128 pages wala 130 pages bañ ko def pare dama jël ay samay naataango yoo xam ne ay magistrat dañ mën leen xool leen bañ ko xoolee pare dañ ne gisuñu fan la cour de cassation mën a jaar ba du kase lii ndax ay vices de procédure yi ci nekk waxuma la sax leneen lu ñuy tudd waaye yéen xam ngeen li xew ci justice cour de cassation bi ñu commencé ñoom ba léegi da ngay am dossier béton ba ñëpp ne dossier bi gisuñu fu ñuy jaar seen yoon newu ci bu Macky Sall jaareek ñoom fi muy jaareek ñoom ñu ñëw wax lu leen neex waaye candidat la ci dossier boobu ba tey ndax dossier bi jeexagul boo demee ci premier dossier bi booboo gën a neexati ndax nee nañ dañoo condamné par contumace contumace nag mooy saa su ma jógee man ne leen maa ngi nii jugement boobu anéantir na jeex na ñoom bu ñëwoon jël si ma tey jugement boobu anéantir na waaye nag li ñuy waajal dama bëgg ñun ñu préparer ko moo tax ma wax ak yéen ci anam googu dara wa ñoo bett bu dee Macky Sall démb ak barki démb bi nga xam ne moo yoroon nguur gi téye ko ci loxoom la ñu mënaluloon dara du Macky Sall tey jii nga xam ne ayam jeex na fi mu bokk ci boppam sax muy ñi mu ànd ak mënatul am kilifteef ci ñoom du Macky Sall boobu moo ñuy mën a xoqatal ñoom waaye nañu fagaru rek waajal moo tax nag ma bëgg leen teel a artu ne leen wala ma teel leen sensibiliser yéen ne leen am na nag piège yoo xam ñu ngi ciy tàbbal te ñu ngi seetaan loolu mooy yan piège ñu bari ci Sénégalais yi dañ naan tànk jàppuñu Ousmane Sonko yóbbu kaso garaawul jarut a xeex mais Ousmane Sonko mi ngi ci kaso su lu tegul ci yoon weer ak genn wàll ngi nii loolu tuutiwul de depuis le 28 mai ba tey le 14 juillet weer ak genn wàll
ci coobare Macky Sall moom dong nee na Ousmane Sonko du génn, du dem doxi soxlaam, du dem nemmeeku Sénégalais yi, du dem siège am dajale ay nitam, du def investiture. ci coobare Macky Sall moom dong nee na Ousmane Sonko maire de Ziguinchor la waaye du dem Ziguinchor def liggéeyam. ba tey jii damay obligé dagg billet avion, samay collaborateur jël avion ñëw Ndakaaru joxe dossier yi fële ñu andil ma ko ma mën a signer ñu génnewaat ñu jëlaat seen avion dem Ziguinchor. ci coobare Macky Sall moom dong waaw lii sudul kaso lan mooy kaso. mu am nag sénégalais yu jàpp ni defe naa loolu lu normal la. loolu ba kañ lay durer? est-ce que dañ ko war a nangu? parce que nag benn ci suñuy problème ñun mooy depuis bi ñu commencé jàmmarloog Macky Sall ba léegi dañoo nekk ci position défensive waaye dañuy toog ba Macky Sall songuñu ñu ne jàpp na Ousmane wala jël nañ décision justice bi ñu génn. il faut léegi ñu nekk ci position offensive. loolu nag il faut que mentalité yi avancé. il faut que ñu xam ni buñ ñuy teg yenn yi ñu koy nangu mooy jox Macky Sall fit mu gën a mun a teg ay jéego. ba kañ lañuy nangu loolu? Ousmane Sonko nit la, di citoyen, di père de famille, di maire, di chef de parti, di candidat à une élection présidentielle. kon loolu premier piège bi bu dee dañuy toog rek naan dañuy xaar ba ñu jàpp ko mën nañ ne duñ ko jàpp waaye nañ ko tëj ci beneen façon. ba kañ? ñaareel piège bi nga xam ne il faut ñu génn ci mooy ñu bari dañ naan soo seetee Sénégal wax ji benn la Sonko day nekk candidat. ñenn ñi jàpp nañ ni tant que neewuñu Sonko du candidat waruñoo yëngatu. loolu conseil constitutionnel rek moo ko mën a wax te janvier la koy wax. janvier la koy wax. kon est-ce que dañuy toog fii ak janvier di seetaan ñoom ñu continuer seeni pexe? fi mu ne nii ña nga ci seeni pexe diggante Antoine Diome ak Ismaïla Madior Fall ak seeni procureur pour jaar ci ay yoon yoo xam ne kenn du ko yëg pour génne sama tur ci liste électorale bi. est-ce que xam ngeen loolu? moo tax xeex bi tey lañ koy xeex te nañ ko ñeme benn yoon. parce que nag li ñu daj ba egsi fii suñu toogee nag di sàggan ba bàyyi Macky Sall mu def lu ko neex nañu xam ni war nañu suñu bopp, war nañu réew mi, war nañu àdduna bi, waaye war nañu surtout Sénégal yi nga xam ne gëmoon nañu projet bi ba dem xeex ba ñu faat leen ci. ñii gaañ nañu ci gaañ yu métti, ñii ñu nga ca kaso ba. dama ne ci amul luñ fi war a ragal te garantir naa leen ni fii amul lu fi nit di ragal. ndax xeex bi ñu mujjee xeex métti woon na trop de diggante le 1er ba le 5 juin waaye ndam giñ ci am moo andi lii lépp. est-ce que xam ngeen ni seen xeex boobu moo tax Macky Sall génn ci 3e candidature bi? xam ngeen ko? est-ce que xam ngeen loolu? kon xeex gi neenut, dañ ko war a mottali rek. est-ce que xam ngeen ni xeex googu ñu xeex moo tax tey milice dootu leen ko gis Sénégal. ay nervi yuy génn yekk ci ay pick-up di tiire dootu leen ko gis. ñoom ñëpp daw nañ, ñi nga Gambie, ñi nga Guinée Bissau. am na ci ñoo xam ne jokkoo nañoo ak ñun, enregistrement yi ñu ngi ko téye, wax nañu mbir mi yëpp nu mu doxee, fan lañ ko préparé, ñan ñoo sumb mbir mi. parce que dañ leen laaj ne leen delloo leen seen arme, ñu ne delloowuñ suñu arme parce que lii mooy suñu sécurité. daal di daw génn ci réew mi. am na kenn kuñ ci jàppoon waaye bi ci journaliste Pape Alé Niang junjee ci ëllëg sa la ñu xëy bàyyi ko. kon milice dootu fi am. alkaati yii di police di gendarmerie doore ko ci Moussa Fall ak Bokar Yàgg ba ci suuf kenn dootu ci fi am sañ-sañu fii Sénégal joxe ordre alkaati yi ne leen dem leen tiire ci Sénégal yi. dañ def seen liggéey nag maintien de l'ordre waaye niñ ko doon defee ak ëppal di dóor nit ñi di tiire ci nit ñi di torturer nit ñi loolu jeex na Sénégal. lan moo ko andi? xeex bi ñu xeex keroog waaye yemuñu foofu, mooy topp giñ ko topp ba tey dem nañu déposer CPI, tey dem nañu déposer France. barki démb rek Juan Branco mu ngi ma woo yónnee ma ay documents. juge d'instruction premier cabinet
tribunal de grande instance wu Paris moo ñu ko jox ne jot na suñu plainte ne ñu nag mottali leen ma telle information la soxla ak telle information pour ñu mën a commencer instruction bi yooyu noonu xeex bi ñu xeex diggante le 1er ak le 5 ak ni ñu toppee dossier bi fa ñu war a dem teg suñu tànk yëpp ñu teg ko ba communauté internationale bi yëpp réclamer ko moom ay compte presse étrangère bi yëpp def ci ay reportage ba wane ni moom moo yor ay nervi ñu jaxasoo police loolu moo andi li kon gàcce ngàllama yéen gàcce ngàllama yéen wane ngeen ni fa suñuy maam ne woon ñoom Lat Joor ñoom Aline Sitoé ñoom Albouri ñoom Cheikh Amadou Bamba ñoom Alaaji Malick ñoom Mame Baye Niass ñoom Mame Limamou Laye fa ñu ne woon ci taxaw ak résister fa suñu jigéen ñi ne woon jigéenu ndeer waalo waalo yi wane ngeen ni loolu mi ngi suñu deret ñun jógewu fi wane ngeen ni politiciens yi li ñu bëggoon gëmloo nit ñi ni Sénégal yi gëmul dara Sénégal yi ñemewul lu métti loolu surtout yéen jeunesse wane ngeen ni loolu newu fi moo tax énergie boobu warul jaas énergie boobu la ñu yaakaare ni à partir de 2023 à partir de 2024 énergie boobu la ñuy transformer ci mu doon énergie buy tabax réew mi dootul doon énergie buy génn di xeex de waaye énergie buy tabax réew mi la dans un engagement patriotique et citoyen est-ce que nañ nangu loolu ñu yàqal ñu ko kon bu leen déglu ñi nga xam ne dañoo bokk ci système bi seen ceeb di tooy ñi naan jàmm nii jàmm nele jàmm dañ koy liggéey dañ koy dox te dañ koy liggéey niñ koy doxee mooy ki yor yatam di dóore ki nga xam ne mooy tooñ ngeen jàpp loo xam ne ko sëñ bi arrêté la ku ko ñemewul wax nag bëgg ñoo joxoñ ñun duñ ko nangu kon nañu gën a takk suñu ndigg te xam ni Macky Sall bàyyeegul nañu jàkkaarloog moom jàmmaarloog moom yeggali liggéey bi ma wax nag ni tere nañu événement yi naam ñu bari ñi ngi xaar ñu génn xeex di ngeen am gàcce danañu xeex de waaye bii moom li ma ñaan waa parti bi ñaan ko sympathisant yi ñaan ko képp kuy sénégalais boo xam ne bëgg nga démocratie bëgg nga dëgg sax ci réew mi bañ nga tooñ ak jaay doole li ma leen ñaan mooy nañu teggi suñu tànk cérémonie investiture am nañu tout notre temps pour def ko te bu soobee yàlla nañ ko def de waaye li ñu bëgg a woon Sénégal yëpp mooy fitna gi toujours ci benn côté lay jóge suñ ko toppoon suba fitna am ci réew mi ndax li naroon tuuru ci ndakaaru fii ak li nga xam ne ci ndakaaru lañ leen di fekk kenn attanu ko te mun nañ ko maintenir génn xeex ak ñoom waaye ñaan naa sénégalais yi nañu bàyyi daal di jàpp beneen date pour def suñu investiture ni ko candidat yëpp di defee parce que du Macky Sall moom moo naan Ousmane Sonko candidat la wala du candidat dinañu matal suñu dossier yëpp def suñu parrainage yëpp ba dem déposer conseil constitutionnel ba xam nag conseil constitutionnel dina ne candidat la ñu wala duñu candidat kon am nañu droit def suñu investiture te dinañ ko def waaye pour journée suba bi muy samedi 15 juillet dinañ ko tëbal ba beneen taxul ñu bàyyi nag may ñaan sénégalais yépp nag dama leen ko ñaan mag ak ndaw góor ak jigéen ak ku munti doon ci Sénégal maa ngi leen di ñaan nañ ko remplacer lii ma wax nii mu doon message boo xam ne sénégalais bu bëgg jàmm rek na ko def parce que nag li ñuy def nii dañuy dànkaafu dañuy anticiper ngir bañ rek sa réew mi dem ci fitna te loolu war na doon yitte sénégalais bu ne ma bëgg nag sénégalais bu ne lii may ñaan na ko sénégalais bu ne def muy message boo xam ne dañ koy yónnee Macky Sall sénégalais yi ne ko d'accorduñu ak ni ngay def d'accorduñu ak lii ngay ruumanaat waaye d'accorduñu ak jaay doole bii nga nekkee suñu ne woon dañuy génn manifester am na sénégalais boo xam ne mënu koo def waaye li may wax ñépp mën nañ koo def ba ci njëkk mooy ëllëg samedi ci guddi ñaan naa sénégalais bu ne
ñu def li ñuy wax concert de casserole def nañ ko defaat ko waaye dama bëgg bii nii dañu mës a def yépp réussite la alhamdulilah macha allah waaye dama bëgg bii bu dee yële fukk lañ ci amoon bii dama bëgg ñu am ci juróom fukk dama bëgg ñu ful ko ba àdduna yépp parce que buñ ko defee àdduna yépp dafa tiim Sénégal fi mu toll nii télévision tubaab yi dinañ ko wone télévision arabe yi dinañ ko wone télévision asiatique yi dinañ ko wone fii Sénégal ñëpp dinañ ko couvrir mu doon message bu am doole boo xam ne message pacifique la grenade tàkkul xeer sànniwuñu ko waaye message bu rëy la ñuy délivrer pour Sénégal yëpp wax ni Macky Sall lenn rek lañ la ñaan deseluñu la dara jox nañ la ñaari mandat def nga fi lu ne ñu baal la dañoo bëgg nga dem ci jàmm bàyyi réew mi ci jàmm dañoo bëgg nga bañ fee yee ay fitna dañoo bëgg jaay doole gi jeex dañoo bëgg tànn candidat yi jeex ndax du yow yaa ko war a tànn ñun sénégalais yi ñoo ko war a tànn loolu sénégalais bu ne mën na ko taxaw sa balcon wala sa terrasse wala sa buntu kër wala sa ëtt jël sa casserole jël sa ndab daal di tëdd pendant 30 minutes diggante 20h30 ba 21h loolu la ñu ñaan sénégalais yi kenn defalu ko Ousmane Sonko ñun suñu bopp lañ koy defal message de paix la bataaxal la boo xam ne ñu ngi koy envoyé Macky Sall ak ay ñonam pour wax leen ni jàmm lañu bëgg bu leen fi yee fitna yow mi yor sa taxi wala sa camion wala sa kaar Njaga Njaay wala sa super yow mi yor sa jakarta mën ngaa def sa klaxon yow mi mën a sànni sa pétard sax sànni ko waaye àdduna bi yëpp dégg Sénégal ni sénégalais yi jàmm lañu woo Macky Sall jàmm lañu bëgg mu doxal te dañu bëgg mu bàyyi fitna bi mbirum concert casserole nag déggoon nañ fi lu ne may ñaan sénégalais yi ñu bañ a déglu waxkat yi nga xam ne lu xew ñu jóg ndax daaw bu ñu fexee concert casserole nit ñi dañ ne suñ defee concert casserole day nawet bi du baax defe naa nawet daaw bi ci nawet yi gën a naat yi ñu mus a am la taw na sax ba nit ñi naan ëpp na kon nañu bàyyi superstition yi demee noonu lii moyen la rek boo xam ne moyen de communication te jàpp naa ni gëm na yeneen moyen ndax ba léegi moo gën ñu ne génn nañu ba xeex nañ ay nit gaañu nañ ci lii lan moo raw lii ci bëgg jàmm bàyyi nañu loo xam ne mënoon na jur fitna tey ñu remplacer ko loo xam ne mën na communiquer te du jur fitna ma ciy woo sénégalais yépp muy benn ñaareel bi journée demain bi samedi ñaan naa sénégalais yépp ku nekk na nga jël lenn loo xam ne lu xonq la moo xam ab morceau boo takk sa loxo la wala simis boo sol la wala mbaxane la wala tubéy ak lu nit mën a am rek mais na kenn ku nekk am lenn lu xonq luy màndargal ni lii Macky Sall di def àndoo ci te jàmm lañu bëgg ci réew mi ñetteel bi mooy ci parti bi journée suba bi na doon journée brassard de la liberté mooy lii ma takk nii nga xam ne parti bi da ko lancé woon muy safaanu brassard électronique bi nga xam ne bracelet électronique bi nga xam ne ñu ngi koy expérimenté ci Pastef kese nag ndax dafa mel ni waa Pastef rek lañ koy takkal ci loo xam ne ci ay caaxaan la ñu ne ñun am nañu bracelet boo xam ne mooy bracelet liberté ñu defar ko Sénégal yi macha allah tabarakallah jib si parti bi fu nekk ñu koy laaj fi mu ne nii ay milliers joxe nañ ko te kenn ku ne boo ci jëndee benn màndargal bu wane ni ànd nga ak nun ci projet waaye ñaar màndargal it buy wane ni jël nga sa contribution joxe ko parti bi pour dooleel parti bi mooy 1000 francs bi ngay joxe mu doon loo xam ne nag dafa mel ni général leen ñoom dérangé nañ leen ndax soo seetee communiqué gouverneur yemul sax ci manifestation yi dem na ba suñu ndaw yi waa GPS nga xam ne ñu ngi def liggéey bu am solo dem dugg ci marché yi di placer bracelet yi commerçant yi di ko jënd chauffeur si di ko jënd ouvrier yi di ko jënd loolu lu muy ut ci communiqué gouverneur ba
kon dama bëgg suba mu doon journée spéciale brassard nga xam ne bracelet du moins nga xam ne ci siège yi fépp ci siège parti bi ci marché yi ci gare routière yi na nit ñi dem jëli bracelet yi lii nag mooy pour journée ëllëg bi waaye ci fan yi di ñëw ndax duñu nangu Macky Sall tënkuñu ci li mu bëgg ci fan yi di ñëw maa ngi jël à témoin Sénégalais yi dinañu déposer autorisation de manifester ci 46 départements wu Sénégal yi dinañ ko def diaspora bi dina ko def te bu boobaa nag avec ou sans autorisation dinañu manifester avec ou sans autorisation dinañu manifester parce que nag lu ëpp tuuru jàmm ñaar a koy dox lii mooy plan d'action bi te dinañ ko gën a leeral mais pour ëllëg wax nañ leen ni mu demee et ca des dinañ leen ko leeral ma ñëw nag ak yéen ci fi may tëjee mooy lancer appel woo Sénégalais yi waaye dama ci cibler ay composantes ba ca njëkk mooy moom mii di Macky Sall ñu ngi koy woo mu delloo ci xelam féexal xolam génne en ji mu jàpp ak rëy gi mu nekk ci moom ak coxor gi waaye ak tiitaange yi nga xam ne moom lay noyyee suba ak ngoon jàpp ni bu jógee fii suba ñu tëj ko kaso na delloo ci xelam te xam ni juróom ñaari weer yi di ñëw lu xew Sénégal responsabilité am la te dina doon lu diis loolu ci moom ndax dootuñu ko baal abadan ñaareel bi nga xam ne bëgg naa ko lancer appel mooy ñi nga xam ne mooy policiers yi ak gendarme yi ak magistrat yi dañu delloo seen xel li fi xew doy na waar nee nañu dem nañu ba déposer ay plainte ci bitim réew te plainte yooyu ñu ngi koy instruire nee naa li tax ñu dem déposer bitim réew mooy ñàkk kóolute ci suñu justice fii ndax amatul man mii rek déposé naa juróom-ñetti plainte ci justice amul benn boo xam ne instruire nañ ko fan nan moo war a tax ñu demaat déposer foofu jaru ko waaye dama bëgg ñu xam ni à partir de février 2024 beneen page mooy ubbeeku Sénégal ndax Macky Sall dina fi jóge te candidat am mënul am sax 15% fii ci Sénégal c'est une page tournée bu soobee yàlla bu dee nag dañoo nar a continuer ñoom ni ñu nekkee nii di dóore di tiire ci nit ñi di gaañ nit ñi benn promesse naa leen ko def ñoom mooy à partir de février 2024 dinañu taxawal fii biir Sénégal benn tribunal spécial boo xam ne crime yooyu rek lay juger amatul baal nañ leen de parce que bëgg jàmm ci réew moo tax ñu naan ñu ngi baale waaye su dee da ngay bëgg jàmm nit ñi continuer ci la ñu nekk di dóore di reye nañu del rek ba xam fu muy mujj te bu boobaa amul dama doon exécuter les ordres amul ni fonctionnaire kese laa woon kenn ku ne di nga ñëw taxaw ci kanam tribunal spécial boobu layoog moom na nit ñi delloo seen xel Sénégal du Macky Sall naam boo nekkee alkaati da ngay appliquer ay ordre waaye na nga ko appliquer avec intelligence maintien de l'ordre amul benn rapport ak tirer ci ay population yoo xam ne yoruñu fetal yoruñu dara amul benn rapport ak yóbbu nit ñi ci commissariat yi wala ci brigade yi xaar ba guddi génne leen di leen dóor ay crosse fetal di leen dóor di leen gaañ ba ci di gaañ ci seeni awra loolu du maintien de l'ordre loolu c'est criminel te ñu ngi koy def ci suñuy commissariat ak suñuy brigade ban rapport la mag maintien de l'ordre ñetteel bi mooy askanu Sénégal ma leen di woo di leen ñaan gis nga bu ñu sàgganee ba rendez-vous 2024 bi ñu rate ko du ma yonent du ma gisaane kat waaye li ma leer ba leer mooy dinañ ko rëccu
50 ans encore nañ ko rëccu niñ ko rëccoo woon niñ koy rëccoo tey bi ñu sàgganee ba li xew-xew après indépendance du mbirum Ousmane Sonko man contrat moral laa am diggante suñu diggante ñun ak askan wi géej naa ci sama borom ni duma leen mës a décevoir te à partir de février 2024 réew mi dina soppiku boo xam ne kenn ku ne dina ne ñun fan la ñu newoon boobu ba léegi waaye loolu am na ñu taxaw fële Macky Sall a ngi taxaw fële loolu du am ci Sénégal est-ce que dañ ko nangul kon nañu takk suñu ndigg yeggale suñu révolution ba ci ñoom ñooñu bokk ci APR wala ci Benno Bokk Yaakaar ku ci sa loxo set da nga am yéene ci réew mi sa place mi ngi ci li war a defar réew mi à partir de 2024 kenn tëjul la bunt nañu jiital réew mi ci suñuy bopp nañu bàyyi di topp nit parce que nit du dara à partir de février 2024 Macky Sall lu muy doon ci réew mi su rombee sax kenn du xam ni Macky Sall romb na am na ñu ko fi jiitu woon nekk président anañu kon lu fi jar yenn nii nit nag li olof di wax mën naa ànd ak yow daanu waaye du ma ànd ak yow bërëngu bu leen nangu ànd ak Macky Sall bërëngu fi mu bëgg a jëmale réew mi bu leen nangu mu boole leen ci ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox rendez-vous fan yi sur le terrain incha allah.